Dégg nga, tey jii Macky Sall da leen a yónnee ku ne xaalis. Da ngeen a toog rek seen téléphone sonné ñu ne leen dem leen ngeen jël mu mbaj bi leen Macky Sall jox. Loolu moo koy jàngatee. Kontaan ci moom lool di ko ñaanal yàlla ak yorenti bee Seydina Mouhamed li mu bëgg ci Sénégal bi yal na ko ko yàlla may ci barke yorenti bi. Gis nga nag léegi li mu leen jumbalee nii. Waaw. Élection assemblée yi boo leen ko jàppalee dafay gën a am doole maanaam dañ ko fay voté. Buñ ko fa voté léegi nag Macky nag am sañ yokk ko ba 100,000 wala mu jëm 150,000. Waaw. Wala tabghi al-fasad fi al-ard inna Allah la yuhibbu al-mufsidin. Et ne recherche pas la corruption sur terre car Allah n'aime point les corrupteurs. Bu fekkee nag yéen voté la leen ko. Waaw. Opposition bi mën na ne Macky Sall day yàq xaalis dëkk bi te kenn ndax ñoom jaxase rek lañ fi nekk. Wa ida qila lahum la tufsidu fi al-ard qalu innama nahnu muslihun. Et quand on leur dit ne semez pas la corruption sur la terre, ils disent au contraire, nous ne sommes que des réformateurs. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Certes, ce sont eux les véritables corrupteurs, mais ils ne s'en rendent pas compte.